Diakhaté ñi ngi lay nuyu ma ngi lay fay Babacar di fatni ci opposition nga bokk yaay porte-parole bokku gis gis di parti Pape Diop mi fi nekkone jamono président assemblée nationale Aladji Ndiogou Diène mi ngeek ñun itam Moussa Diakhaté yaak ñeneen ño xamni dañoo nekk ci opposition ta nekk ay goné yéna lancé ci semaine bi kurel guñ tuddé Nadem nouvelle alliance pour le départ de Macky Sall ngén ni Macky Nadem bala ñoo xoss ci la leen ci taxajuk yeen ndaw ñooñu yeen ñumu waaw Babacar malay sante di la gërëm di nuyu Ndiogou di nuyu auditeuru RFM matin di profito rek bala mu may recc li oustaz mo wax legi ñu jangal Sénégal ya moxitu comme fu jafé jafé am kër gu jafé am nañ ko jangal réew mi ndax réew mi ci yépp depp nañ ko ndax jafé jafé réew mi toll na fofu am ay wessu nako wessunako du waxi politique ku ne na naté bopam rek lam mënon ya 5 ans ak lam mën tay doyna ku nek sa bop doyna niko le grand chanteur Youssou Ndour di waxé comme niñ nuko waxé ñan ñoo ci lalu am nga lo judd lu nek am ñuko xelat initiateur yi ben man la Moussa Diakhaté bu bokk gis gis ñaar Mohamed Lamine Massali bu PDS ñett Seigne Assane Mbacké bu appel 221 ñent Seigne Moustapha Diouf bu mouvement Réthiou ñun ñi ñoo initier plateforme bi ah yende wayé tejuwul en réalité idée la xam nga li am solo du ñiko porter li am solo moy lan lañu porter c'est le plus important li ñu porter du lenn ludul biñu setlo jangat ni ci ku jegi nam ñi ñangi gor gorlu wayé décena am unité d'action opposition bi dafa dispersé wu té dañoo tambali lo xamni dama jappali jotogul yene ngi ci ay parti yene ngi ci ay mbotaay parti lan mo wara tax ngeen wara xallu wenen yoon waaw parce que dafa am xex bo xamni parti yépp ko wara bokku du parti sa mais kuy citoyen sénégalais dang ci wara jog taxaw lolou du lenn ludul comme dañoo djublu djem ci jonganté jogé ci jonganté mu leundem ñu ni bala ñuy dem ci bi na lèr liñu sétlu nak ci ku djegi dañoo commencé wax mbiru candidat mais Olof Ndiaye dani bala nga nam nam nefa mais gis nañ yeneen kurel yo xamantene mi ngi fi chaque fois opposition bi di créer ay structure yu bess ay plateforme ak yu ni mel mais danaka jurul dara day melni li ngeen taxawal ni du dara lu may kurel genen waaw meun nga ko jangate nonu waye boma mayon ma yeksi di nga xamni dinañ wuté ak ñeneen ñi ndax ñaare lima waxon sank rek nga may ma yegaliko dama ni tolo guñ ci kuy candidat ndax lu mbeur meuna beure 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 su fekke ni arbitre bi dafa jeng ab meuna beurem du feñ té loolu lañu gis ñun ñu ni na carte gi lèr nañ fexé xex bañu auditer pas le fichier mais le processus électoral ñu def liñu wax solidarité de groupe jëli carte d'identité buñ ci paré ba carte gi lèr ku bëgg nek candidat nga don ko waye liñu outé ak ñeneen ñi wala liñu outé ak doxalin ak kurel yi daan am ñaari day nek kurelu Dakar leader yé koy sos diko waxtané ci table alors que élection commune rurale la ba ci département liñu bëgg ñun wacc ci gox yi ñu surveiller li daan am élection yi ñu joggé wan nañu né ñi ñu jaax ngar lol ay gangster politique lañ dano fokarti volonté population bi buñu sétané aussi lolu ñuy dal parce que ni ñu commencé tab lolu élection yi fi mu jé amone bu ko dé muy élection municipale départementale élection législative nit ñi dem voter voter len xam nga li ngay def sama nata ngonga relance ngay def waye yow lér na la ni ci histoire politique Sénégal élection yu yéssé ni législative musta am couvrir nga bu yag té journaliste renommé yag ñogu ñepp xamé ci Sénégal conférence 1 heure du matin ci parti politique ci joxe résultat mu ngi doora am ak li meunta am yépp nak téréwul itam ñu gis ni ñi fi nek élection ba élection ñu ngi wacc 49% lañ am ak liñu sacc yépp ak liñu retarder vote ba Touba yépp ak liñu téré jox primo inscrit yépp mais li am ba am té muy dëgg moy su opposition bi joxewul tawul loxo ñu imposer rapport de force ak ku meunti doon candidat ñi ma gis danañ fokarti sacc élection yi mais li ngay wax ni né mo len taxa juk poser élection jax ci yoon ak tay processus électoral bi ngeen surveiller ko daf melni amna yeneen kurel initiative gi mujjé judd initiative pour des élections démocratiques PDS ak ñi mu andal danaka loolu lañ wax ñom tam amul lu bess lo fi wax leneen waaw ñun ñu ngi bok ci loolu mais terrain de liñu outé moy approche bi
ndax dañu japp ñun ni ci walu joxé ordre manam ci rapport biñuy doxalé mu joggé ci ka wacc suuf dafa jeex ñun dañ ni dafa ne wara nek un rapport horizontal kurel gi ñuy tag Touba parce que fa lañ koy lancer le 2 bi inshallah wa Touba nek ci opposition bi ñoy bolo ndax kat yeen yag ngeen deglu sen antenne yi ñun ni jël nañ commission yobbu nañ ko permanence APR dotul amati dotu ñuko sétanati ndax ñi ñu jamarlo ñi ñu jakarlo so jamarlo ak ñom danañ fokati sacc ndax li leer ba leer moy ku nek fa nga dëkk fa ngay waxtane grand place ba ngay tok bureau ba ngay liggéey doyna baromètre pour nga xamni sénégal yi génné wëccio nguur gi fi nek leneen li jess nak moy fulay opposition bi ngel la suñu kilifa yi ñu maye gum ñu ku ne sa parti li jenti fa mais ñu fatte seeni jëm ndax itam opposition bi amna problème ego bu ci am na nit ñi fatte seen jëm ñu joxonté loxo loolu lu muy tek ci sa gis gis moy amandoy candidat yu bari wala même candidat jakarlo ak Macky Sall non geumum bénn candidat mais dama ni bala ñu wax candidat na jibi lèr ndax politique day am jamono ak lami laaj fiñu tollu ni Macky Sall ak nguuram ñu ngi ci yoonu tacc élection yi so fi nekk nan candidat la candidat la té condition yi ñi démé sacc dañ ko paré dag ñuy tardel war nañu xaar lat 5 ans bu ngeen ko lijeentiwul tam mom da len di raw nek avance ci yeen non mom genn mom budé li yalla rek bëgg na Sénégal le président Macky Sall mom paréna parce que waxumako sénégalais rek ay wax la rek limay wax ni sénégalais ko wax demal ci baykat yi bo démé jama gaajo ge nga xamné ni gerte gi ñu ko jël mënuñu ko jaay di nga xam bo démé ci pêcheur yu getnar yi da nga xam bo démé université bo démé ci jangalé kat yi ñun ñi yëngu ci walu taxuti xibaar di xaar ba légui mono to bolé sa bop ci taskatu xabar yi yow porte-parole parti politique neel pa taskatu xabar won xam nga itam li moy indi ak jaxaso nañ jall ta dem batay sanni xeer bi gis nako dalna nangul nalako parce que ñima xam yeb xam nañ ni nam nekkuma ci rédaction waye du tayit solidarité de corps bi ñukoy nangu ndax le métier la bo xamni ñu bari ngoy xajamal mais da ngay politique bu ñuy nangul da ngay politique non casque politique bi la sol ndax sumay wax mais nañ ma nangul itam ni dama bok ci njabot gog donte entre parenthèses na liguey ba le temps nek ci communication bi ci la gëna yëngu di ci liguey mais walum candidature tay ji ni xamna ne danaka at mo dess ci élection yi fokk tamit ñi nga xamantene bëgg na am nañ yene nek candidat juk doone rek nañ ko tek fele lijeenti process bi candidat fokk ñu lijeenti ko xam ndax yeen kan moy bok ak kudul bok ak ñi démé d'accord na ci lolu miru parti la ku ne sañ nga ci sa bir parti tan sa mbeur diko entraîner mais dafa am jamono jo xamni ku ne day faté parti Sénégal taxaw ndax ñi ñu jamar lol ku sacc ñew da ngay gaddu sa mbolde diko xaar te ñun ñepp ñu taxawando gaddu no mbolde moy gëna yomb ñu door ñi ñu joggé ci mani nañ andando parce que suñ ko waxé suñ ko waxul yaangi dégg wax watu Sénégal fi taxaw Sénégal fi nañ taxaw ñun ñepp ñu bolé joxanté loxo ba processus bi lèr jamar lok ñi ndax ñi gis nga tambali nañ woné yaangi dégg ñen ci ñom nan résultat yi Macky gagné na dana gagné ak dana nangam li am il faut un rapport de force fort ñom kay nañ 61% té lolu ndaw ñeeku mëna def en réalité parce que terrain Moussa Diakhaté porte-parole parti politique biñ nan bokku gis gis tam Pape Diop jitoko moy sunu gan tay bokku ci ndaw yi opposition yi bëgg sos ci semaine bi li ñuy woyé Nadem nouvelle alliance pour le départ de Macky Sall yeen Macky Nadem ngeen togaat te yeen ñi ngi film ñepp nekkon ngeen fi ci PDS ci lay wad doxalu len bañu jëlé len fi xeyna pourquoi Macky Dem mom dal politique bi dal amul dara lu poussal ma tok rek lolou bokku na ci li xawa tardel Sénégal ndax ñaaré dañuy dindi nit duñu andi programme ñun nak séquence la communicationnel dañ nan na bu paré ñu ni luy ñew ndax liñu dal ak Macky Sall moy ni Ablaye Wade na dem proposer wuñu dara ñi ñew itam fiñu leen di xaar parce que lolu du ñu cër ñu moy justice bi ñuy wax te ku ñew ngañ ko ku nekk opposition ngañ ko qu'est-ce qu'il propose la différence moy fofu c'est vrai que Sénégal men nak entre ce qu'il propose ak ce qu'il font différence day am nit ñi buñu nekk ci opposition lu nekk lañuy wax ba gaay gëm leen mais buñu xasse ba tok leen neex lañuy def xam nga ñog li nga mëne rek moy li nga mëna maîtriser moy li nga gëm te fokk ko dama gëm ni Sénégal mais barki dembo ñay ngeen joggé ci nguur gi tam 2012 yagul liñu fi jëlé complot Touba fi nonu fi jëlé ndax Ablaye Wade kat ak loko contre nangul ni sur le plan économique
demone na ba dindi eto bi Touba France defone sunu kaw ba diversifier axe coopération yi ba rew mi fo gis ñu daan tabax muy jog donte nit nak yef nit la amna lu jubon am lu deson tabax bu nek ak jaan jacha la xassu wa d'accord ba tay d'accord nako waye dama ni au moins tabax nañ la différence ak ñom Abdoulaye bimu ñewé dañi un Sénégal qui gagne Sénégal commencé gagner amna ay manquement ndax nit la waye ñi ñom ñoo ñew soxaluñ len lem soxaluñ len soukeur ñu nañu gestion sobre et vertueuse li xew kudd li xew port li xew ci pétrole bi servir le Sénégal ba légui kenn xamul kan moy sen donateur lim Mohamed Oubou Abla Dione di wax ci sunu xabaari ci suba tay gi ne fi ngeen nek nan ay pétrole gaz ben tokk pétrole ben tokk gaz genn gout ngeen politique ciow lolu rek buñu baye bam genn musiba ñew gérer c'est prévoir limay wax Babacar yalla ñu yalla may fal ñu fekke ko gis nga buñu raté virage pétrole ak gaz bi am Sénégal té régler wuñ amul apaisement amul consensus fort ci réew mu jogé ka daanu lay doon luñu wara waxtané la parce que day wessu Macky Sall ak nguuram wessu ñun suñu leader yi ak seen nguur ëllugu Sénégal la donc dafa ram un consensus fort heure buñ ci waxé ni na lèr li Idriss Seck wax dara ayu ci ligéel ngeen Sénégal léral leen ko ñuy tamak dem di def parce que nguur gi fi nek dañoo tek ci seen loxo lo xamné ni da cey bari ay njublan bari ci ay ñaaxum parce que kat ñun duñ tok bañ japp ñep digënté Sénégal ak Mauritanie ni mu sensibiliser diko politiquer ëpp na kenn duko politiser dañ ni dem ngeen waxtaan ci suñu tour signé ay accord ci suñu tour pétrole réew mu mossa am té waxtané wuñ ko buñ démé ba jëmi jamono parce que Macky da fi joggé andina djéy wax lañu lu ngeen ñu signé lu ci ay waye nguur gi ñom li ñu xam moy xoxatal tej tital ndax li dal Khalifa Sall encore une fois dal Karim Wade mën na dal ku ne diko waje dal Idrissa mën na dal ku ne dañuy tok xaar bañu tej ñep ñu tok fek parce que ñom xam nañ ni budé bilan budé sénégalais wuccu nañ len sour nañ len waye nak boy politique itam di yot lu ci melni président la République da nga wara set mom la wax ni mais set wicc dama ci and mais kuy setal waye yow itam buñ la falé ngay woté set na fek nga set la loi doit être une et pour tous mo amul ci rew mi fi kumba am ndaye fi am ak kumba amul nday so nangoli Macky Sall bëgg yon dula top so jamarlok Macky Sall ñu ko xotal la kon Macky setul ko kan la Macky setul laaj ko sénégalais laaj na lako lima la mëna wax té mu woor néna amna lu mu am Abdoulaye Wade ak mbaxam ak position yi mu am ñoo ko may li ci dess juñu doyna borom xel nit ñi xamoon nañ ko bi mu nekké di liggéey man par personne duma attaquer nit principe ak idée lay défendre li lèr ba lèr dal moy ni Sénégal ñepp ngi naan nguuru Macky Sall bari na jéya dégg nga fi na fi ngom kayte liko taxaju ku laal njabotu Macky Sall wala ku bokk ak mom ñu dakk la wala ñu jëlé la fi nga fi ngom mandat mo jeex itam xam nga tam waxtaan wax deug ci la Babacar bu jeexé itam continuité la dafa am dossier ba ñëkëti won té ñu tuumaloon ci rek tombé waral ay gaf ba tay bu leen nexé waye li lèr sénégalais ba lèr moy ni amon na ñu tudoon ci benn liste 25 personnes mais def nañ menam Karim Wade kep dong rek lañ ci top day melni singili té singili le sax lool deug la bu lool amé nak légui am réew dafa am ndaw ño xamné dañuy jog nga faté parti ndax li may wax mënon na to consacrer ko uniquement pour bokk gis gis mais bokk gis gis yeen est-ce que sen leader Pape Diop candidat lay nek day samp ndam wala dafa am ñeneen ñu muy andal ku muy jappelé ci la soy di ñew non mom candidat la wax nako waxat ko candidat la té mu ngi wajal tourném dem outi mais encore une fois li ma tax ñew li ci ëpp solo moy na dem c'est important sen botay gu bes c'est important parce que réew mi mo tagga tembé c'est important parce que nadem ku nek mën nga wax sank da ngeen ni wax nadem après xol li ñew waw li ñi dakantale opposition bi rek ngañ ni rek waye proposition man ken du ken xam nga tam ken du yewu kuy bëgg fa baye fa be jeun ankay proposition day ñew dama ni deggu li ma wax ci justice bi ñepp koy ngañano ñu ngi xaar des proposition mu joggé ci ku jëgi ñew système bi parce que mbir mi encore une fois bu ñi na dem dañ na dafa daño contre Macky Sall dedet mis nañu teggé suñu institution la ku fi président yaay rakku yalla nga balma ci wax ji budé 10 na lula neex def sa yu la nexé nam la nexé
jot na pouvoiru président ñu téggi ko Babacar ndax yaakaaro ni ak mbirum caisse d'avance bi am ndax jotul ñu togg waxtaan nit ñi teggaté suñu collectivité locale yi ba maire mëna nek dans des dispos dégg na suma niyaay dud wad mu ni suñu topone maire ci doxalini dina bari maire yu ndax niñ ko teggé administration bi jamono da ko raw maire ñoy jënd ordonnance maire ñoy dimbalé té ñaaré condition yiñ koy défé mëna am du mengo di damalé sen poste itam xeyna du ci ñak parce que nit mënuma mimal luma xamul amna ci ni mu amé fenen ak fenen itam waye mani dama ni won tay lolu cëñ doon xaaré nguur gu melni gu Macky Sall ñu waxtané ko waye comme ñom sen bébé du japp teug motax li dal Khalifa Sall encore une fois bokku ci tax ñu na dem parce que ndaw ñi dañu gis Initiative de la part de Macky Sall. Yu sentir que ni Macky Sall dafa allergique ci ndaw ak politique amul ay ndaw ak ay non compétence dal xarañ ak amine nit yakana mo am solo que ay ndaw mais waye tam bo liggé bo retraité ay xalé tok ci amuñu xej da lay may xalé ñu ñu on a rien tok les retraité ñu leen di sant leen gëreum ndax liggéel sa réew non do ñu ko sen idée tax war na leen xajal li tam wala lutax mu ñuy xajal du goné di won waxuñ kudul goné dé dañ ni ku liggé bo wacc retraité mën nga wacc li may wax ni yeen ngi ci metti ma ngi len koy ñaanal jamm waye leer na ma ni bu ngeen demone ba ag ci da ngeen may xajal xalé yi ñew ndax rew mi ndaw ñu dañoo soxla liggéey ci am perte de vue voilà ngok sank ya ngi tuddu procès Khalifa Sall bi mom ki mu wutu ci bop maire bu Dakar moy Pape Diop justement mi jité sa parti bi nga bokk di bokk gis gis liñ koy tumal neñu Pape Diop ak Mamadou Diop non lañ doon doxale caisse d'avance bi mom Pape Diop ci bopam neena effectivement niko Khalifa Sall don defé mom non la ko don defé buñ ko bëggé nañ ko ñëw japp lool mom doyna war di doyul war parce que dafa xamni mbiru politique la Babacar da ngay rouss sa leg so nekké ndaw ni damay politique caisse d'avance bi ñëpp waron nañ ci wax bu mu dess nguur gi ndax buul faté ni falu Khalifa mo jitu sen ñëwum pouvoir té bari na ci ño xamné ni tay ji Khalifa jappalé won na len dimbalé won na len Khalifa ci bopam bim ko waxe am ñu am jix jax mais ku suivre procès bi deg liñ fa wax di nga xamné en réalité Khalifa né victime que de son âme de ses ambitions politiques liñ ko topé du lenn ludul wo nañ ko mu bañ walum ay fausse facture yi wax ak ci ba que degub yi ñu jënd te livré wuñ ko né bind nañ ko def fi facture yoy nak mom lool walum politique la dama ni do fi gis pitch do fi bayyi tap di faji pitch bu doon na leer rek dama ni dama ko wax répéter wat ko servir le Sénégal scandale yi am ci réew mi te ñep 144 milliards yi may dégg wala lu ko jégué bi réer digënté trésor ak ministère des finances waxuñ ci Khalifa topé wuñ ko ludul bayil bul nek candidat suxalal topel nek ab talibé suqu surga ñew parti socialiste accompagner Macky Sall mune ma bañu japp ko lool nak ndaw ñep ñoo wara xex jog Moussa Diakhaté bu bokku gis gis bokku ci mouvement bu bess biñu sant ci semaine bi tuddu Nadem nouvelle alliance pour le départ de Macky Sall jeureu